Ale Ba bokk ci cabinet politique bu premier ministre Ousmane Sonko la ko merloo moom mooy doxalinu ñenn ci waa Pastef ci tuumalante ak dellooy tuuma mu ne leen ci source a attention beew gi ma gis ci ñenn ci sunuy responsable yi moo sànkoon ñi fi nekkoon di nguur ga woon Ale Ba ne leen ak werante xaste gi seen biir sax amul sens ndax ñoo war a bokk mbuus bokk mbébét bokk jëmukaay ci ku gis ab safaan ci sa morom mën nga ko waxee xalaat bañ koo xasak ay kàddu yu ñaaw coow loolee seen biir ñoom waa Pastef bokk na ci nag coowal watay assemblée nationale ak Alaaji Malick Ndiaye mi ne dina leen jëndal ñoom député yi ay woto ak ñenn ñi gis ne fi réew mi toll moom du xel observateur xëy fësal nataalam moom président assemblée nationale yéene kaay bi ne pataaralam gii mu ne nag jamono yi diis na lool moo xam ci wàllu marché wote yi la sukkaru koor ci ñenn ci ñoom ak ndimbali tabaski yi Abdou Mbaw ci yéene kaay bu groupe Futurs Médias ba tey di ñaawlu la mu dëppee mu ne marché wote bu lëndëm bu tey xel sukkar si mel ni lu manqué ci réew mi kilifa gi ñu dénk wàllu jënd ak njaay nag moom weddi ba seet manqué amul ci sukkar si Sénégal di lu ñu jàng ci yéene kaay bi di enquête ci info moom jëwriñ ji di dànkaafu moom Serigne Gueye Diop ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi bëgg a dugal njubadi ci mbir yi dañuy des ak yéenekaay bi di info ak état Sénégal ak taxaw gi mu indil ay doomam yi nekkoon ca Iran rawale leen ci lu jàmp jaarale ci réewum Turquie yooyu jamono nag am na fii ci Sénégal ñuy wéy di def mbëkk mi maanaam gaal yi Sud Quotidien ne ca Popenguine gendarmerie jàpp na ca wàññi juróom benn fukki candidat yu bëggoon dem